أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وشعبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk jullit yi baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen jaajëfal ñu ngi rafetlu bu baax a baax ànd bi ànd ak ñun saa su ne fii ci seen talabul hilmil asrar ñi ngi wax ne ñi nga xamante ne gan lañ ci seen bi nan abonné tey partage vidéo yi su fekkee ni vidéo yi amal na leen solo dee leen ko sem ndax loolu mooy seen jërëjëf ci ñun te sem gi danay tax ñuy gën di góorgóorlu bu baax a baax tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo bu gàtt bari solo lool bari njëriñ jëm ci wàllum bayre njaay ak bayre nit ki ku mën a doon moo xam bayre place la wala borom bitik wala kuy jaay kuy ñaw mooy tailleur wala ku mën di jaay rek ko xam dafa nekk ci këram sax di jaay wala kuy jaay ay oto wala kuy jaay lu mën di doon lii bayre bu am doon la bayre bu mat sëkk la jëmmi nit ki kiy jaay mbir su ko defee ci yaramam rek nit ñëpp danañ ko sopp ba soppaale la muy jaay lépp lu muy jaay dana gaaw a jar insha allah te bayre dafa am solo lool ci mbir bari na lu nit di xëccoo ak nit ñàkk bayre moo koy xañ du ak ñàkk man waaye ñàkk bayre moo koy xañ moo tax bayre dafa am solo lool da ngay jël sa téléphone sax di bëgg a woo ñaari nit bëgg leen a jox liggéey waaye da ngay gis ne que ëpp bayre moom mooy ëpp chance pour nga woo kooku moo tax bayre dafa am solo lool mat naa sàkku loolu daal ci ginnaaw boo amee kaaraange képp koo xamante ni bëgg na bayre place bëgg na bayre bu am doole day bind char wi bismillahi rahmaani rahim xamma yatasaaluun ngay bind ba mu jeex xamma yatasaaluun ngay bind char yëpp ba mu jeex waaye aaya boo def dangay bind suyyina linnaasi hubbu shahawaat ba àgg wallaahi nduxusu maab ba pare nga teg ca santu doomu aadama boo ci teg baax na moo xam mu góor la moo xam mu doon daal baax na waaye da nga def aaya boo def rek da nga def suy na def sant doomu aadama defaat beneen aaya defaat suy na def sant doomu aadama defaat beneen aaya defaat suy na def santu doomu aadama di ko def ba saar yu jeex su paree nga teg ne bindaat beneen boo xamante comme noonu nga ko bindewoon nga koy bindawaat ñu baamtaat ko mu gën a leer da ngay bind saaru xamma yatasaaluun xanin naba'il azim ngay bind ba mu jeex aaya boo def dangay bind suy na linnaasi ba suy na jeex nga teg ca santu doomu aadama bi maanaam boo santee njaay nga def njaay bu beneen aaya bi nga defaat jóob beneen aaya bi nga def taal beneen aaya bi nga def daraame beneen aaya bi nga def xumme beneen aaya bi nga def noonu daal nga koy def sew sant yi nga xam dama lay jox misaal rek su jeexee benn bi danga koy sangoo ñetti fan nga koy sangoo ñetti fan beneen bi nga def ko téer takk ko di nga am bayra lool te nit ñi dana la topp bu baax a baax da nga gis ci sa bopp ak soppeeku bu wér a ci wàllum bayra képp ko xam bëgg na bayra rek lépp lu muy jaay muy jar wala mu bëgg bayra ci jëmmi boppam ji ñu def li xool jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullah ñi abonné nañ abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi